mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala di julli ci nabiyul Mustafa alayhi salaam di nuyu mbooloo mi fi teew yépp di nuyu kilifa yi di ci jiital sërif xam naa teraanga la mu jox ma kàddu waaye wax naa ko ne awma woon kàddu ñëw mu woon itam ngir jël kàddu waaye dama war a ñëw ndax jotaay bii ci jotaay yi nga xam ne yaakaar naa kenn du ma fi séen ne lu mu fiy def la bokk ndax suñu jotaay la luñ yokk ci suñu tur rek lu dut lañ tuddoon démb bañ fiy ñëw rek mu xaw ñoo déranger ndax ca loola rek lañ bëgg a nekk waaye nag suñu kilifa président assemblée nationale El Malick Ndiaye moo ñu woo ci suba yabal ñu fi ne ma wool ñi nga xamante ne disponible nañ ñëpp fu sërif nekk ngeen fekk ko fa jox ko suñu nuyoo waaye feddali suñu kóllëre ak moom ndokkeelal ñu ko ci taxawaay bi mu am kon ñëw naa fi ci cëram moo tax sërif jox ma kàddu gi waaye toogoon déglu suñu mbokkum daara tafsir Abdourahman ak boroom xam-xam yi fi jëkkati kàddu ak professeur mi ngay bëgg a jox doy nañu sëkk ñun ci jotaay bi ci gàttal daal maa ngi lay jot li man ak ñaari conseil yi ma àndal di Biram Diouf ak Serigne Cheikh Tidiane Niass nuyoo kilifa gi di président assemblée nationale mu mën a teewaale nuyoo président de la république ak nuyoo premier ministre Ousmane Sonko ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy def ci ràbbale diggante yi ndax jotaay bi ku fi ñëw ku ne nga fiy fekk te loolu la réew mi soxla jàmm jooju la réew mi soxla te jàmm ji ci këru diine yi lañ ko yaakaare jàmm jooju la réew mi soxla te jàmm jooju jotaay yu mel nii lañ ko yaakaare jàmm jooju yal na ko yàlla def ci réew mi yal na ko yàlla defal kilifay réew mi yal na la ko yàlla defal yal na ko yàlla defal kilifay diine yi maa ngi jégalu bu baax kaddu yi waajuruma ko woon fa suma fi woon yéene jël kaddu damaa bëggoon a toog rek ba sërif yëg ne kilifa gi yónni nañu ñëw nañ ñu jot li ko ay nuyoom daal di rocceeku waat kon lu ci jaxasoo ci ñun la waaye moom fam la teg xam na ko ndax fi nga teg mag ñi foofaa tax mu teg la fa fi nga teg Cheikh Sidaaj Malick moo tax mu teg la foofu waaye fi nga teg mag ñu baax ñi ci réew mi yëpp moo tax mu teg la foofu yal na yàlla sàmm la te sàmm ñi fi nekk ñëpp maa ngi nuyu soppe yi ma bokkal daara ji yëpp te di leen jéggulu ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabaarakallaahu jërëjëf sëñ Mbakke moom nitu daara la bokk ci daara ji démb tey door a ñëw li mu wax sax mooy dëgg am na yoo xam ne bu la dabee da ngay gêné wu ndax nit ñi yooyu la ñu gën di fesal làq la ko jiitu te la ko jiitu nag mooy daara ji te daara ji nga fi waxal it nag boole ci ñu ngi lay delloo nuyoo di la sant di la yóbbante nuyoo ci président assemblée nationale El Malick suñu wëllëre la suñu lépp la li nga ñaan it loolu la ñuy ñaan rek réew mi yàlla def fi jàmm digganteem ak président de la république ak ñëpp rek yal na yàlla def jàmm def sutura ndax réew mi jàmm rek a fi xaj te sutura yàlla def na ko fi ba noppi kon yal na ko yàlla saxal ñu ngi lay nuyu ak sëtu maam Khalifa Niass bi nga àndal sëñ Cheikh Tidiane Niass moom sëtu Baye Khalifa Niass la tabaarakallaahu ñu ngi koy sant di ko gërëm ak Biram Diouf kooku sama nijaay la fa tabaarakallaahu magu Pastef yi tamit ñëw nañ fi léegi def délégation ci turu président Ousmane Sonko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jël kàddu gi nag jox ko le grand professeur Mame Ousmane Ndiaye bismillah.